te daf ma waxoon combat ma Gris am na lu ma waxoon it combat ma booy bi mu tajee lépp bu ci nekk am naa fu ma jokk moom waaye gëm naa ne daal combat bii moo gën a bëgg Sa Thiès. waaw déet mënu ko koo bëgg. moo gën a bëgg xamul daa ma gën a koo bëgg Sa Thiès a ko daanoon. ah mais difficulté mais Sa Thiès dafa ne ci situation nag. waaw moo tax parce que Sa Thiès moom le 22 lenn rek a mën a am. gagner pour rester ci course bi perdre. yenn course bi. Sa Thiès ku ko daan. Eumeu Sène. ah Eumeu Sène ba tey mu ngi ci course bi. waaw non ba tey bokkul de. Sa Thiès ba tey mu ngi ci course bi non xam nga lu tax. Eumeu Sène daan na ñëpp ku daan magam ñaari yoon bu daanee Sa Thiès ba tey mu ngi ci course bi. Eumeu Sène li mu def ci làmb bu tegle woon 3 défaites à son âge amatul lu muy perte ci làmb. Sa Thiès dafa nekk ci bunt boo xamante ne nii amagul xaalis ci làmb te daanagul ñi nga xamante ni ñooy jouer les premiers rôles ci arène bi. foog nga déglu am na lu bëri lu muy wax ak yow de. même Zarko daanagu ko de. non non déggoo Zarko boolewuma ko ci loo boobu. dama ne Sa Thiès. waaw Zarko dafa nekk ci dynamique de victoire daan ay xale. 6 victoires consécutives xaw ma 5. tey ñam na bànneexu victoire dafa jàpp ne loolu daf ko war a continuer te daan na Gris Bordeaux barki démb gis ne bu yéegee ci kaw Sa Thiès bu ko neexee sax mu tàllal Balla Gaye loxo. donc combat bi da ko koy jaral surtout ñu daanoon ko. mais dama ne Sa Thiès à l'heure actuelle situation bi mu ne moom tey pour mu duggaat ci course bi. daan moo ko arrangé. parce que tey Sa Thiès daan na Reug Reug. Boy Niang daf ko daan. daan Siteu. daan na Siteu. Eumeu Sène daf ko daan. te dafa war a installer boppam. pour mu installer boppam. fi làmbam di toll nga xam ne mu ngi def tournant làmbam. li ko jik te jaadu ci moom. mooy mu gagné. donc su pertee dafa am fu mu koy yóbbu. loolu laa wax. waaw parce que boo xoolee ñi mu daan ñu ngi ko dañ mën naa ne dañ ko romb sax léegi si làmb. mais mooy fa ma waxee ak Reug Reug. Reug Reug mi ngi war a bëreeg Boy Niang Siteu mi ngi war a bëreeg Balla Gaye. kon Sa Thiès défaite bi dafa am retard bu mu causé ci carrière am. donc combat bi il faut impérativement mu relever waat. loolu mooy enjeu combat bi parce que Sa Thiès dafa war a jógaat wan moromam ni fii sama place la damay imposer wu bokk par force te Zarko dafa comme li Père wax dafa dal xel actuellement dafa nekk si dynamique moom tamit Balla Gaye la teg bët. da koy wax moom du nëbb ay affaire am saa yooyu seetaane ay affaire am mu ne moom Balla Gaye la bëgg a bëreel te Balla Gaye moo tax mu jël Sa Thiès waaye nag. bu ñu fàtte ni Sa Thiès ak moom am nañ fu ñu jaar. mais nag xam nga lu ma jàpp man. am na fu ñu jaar bëgg a wax. bu Zarko bu gënee bëgg Sa Thiès combat bi. ma xam ne Sa Thiès bu dee loolu moo am. te loolu góob ma ne moo am. non non loolu. góob ma ne moo am Sa Thiès. jaw xanaa nag du xoole ba Zarko gën ko pare si combat laal ngeen laalaakee. mooy Double Less kenn du ko fàtte. macha allah. mais doomu Double Less yi kenn du leen fàtte. am na xam nga man du ma yarkatu xar. mais am na benn xar moo xam ni daal xar mu siiw la ñu koy wax doomu ñu koy wax booy séeréer. bëgg naa na ngeen dem ci yarkatu xar yi. lijjantil ma lan moo waral kun ni kii booy séeréer ko jur rek nga jënd. Sa Thiès fii laa koy wax. man taalibi Serigne Babacar Sy bi. maa ngi gërëm nag Moussa Fall bu Sa Thiès bu baax a baax. kooku moo jar a xam kooku moo jar a àndal kooku moo jar a wéeru. kooku mooy waaja kooku téye Sa Thiès comme ni ko Balla Gaye téye kooku téye Sa Thiès comme ni ko Double Less téye gis nga Zarko ak Sa Thiès du làmb. à haute voix laa koy wax. lu tax nga wax loolu. mbër ndey ak bàyyi la mbër mu ne am na fooy yem Sa Thiès ma ngi fanaan ci din yi di ci yendu daawul dégloo de moo taxoon ma song ko waaye léegi de ma ngi may déglu waxoon naa du ma takk sama ndigg du ma ko takkal Balla Gaye du ma ko takkal du ma ko takkal la dëgër mais Zarko Sa Thiès danaa takkat suma ndigg dar suma doom ji ma ëpp doole maa man ba ëpp sañ-sañ gis nga combat mag Eumeu Sène lenn rek mooy suma problème bëgguma ko wax muy jàll mais li ñuy seetaan bu doon daw fii ma wan la ni la Eumeu Sène ak Sa Thiès bi ñu àndee daanu buñ ko xoolee ba ci biir bu ñu demoon vaar dañ leen wax ñu war man kilifa ak làmbalaa lu bare waruma koo wax mais nanu seetaanaat image yi xam nga bu àndee mbër loo bëgg a wax jël la amul foofu. déggoo ma de
man dafa am lu ma war a wax am lu ma war a cax. ah déet leeralal loolu. dama ni loolu du ma ko leeral bala mu koy leeral. bata Sa Thiès daani Zarko. Sa Thiès yabu nu gis nga bis combat bi bu ko sàgganee bu làmb ji jàllee ñu taggal ko valisam. taggal ko biir wutal ko visa ni ko demal États-Unis liggéeyi. combat bii moo koy bàyyi ci làmb ji moo koy génne moom yabu nu te ndaanaanu bërekat la. xam nga ni indi su oto di def ci moteur ba radiateur du tàng loolu la Sa Thiès di bëree yax ba rëy na si digg rëy na am na xam-xamu bëre te bis bi bakkanam la ci teg dama ni nun wuti wuñu sëriñ nun doole la ñuy wuti soow meeg biridel yi ñu ngi ñuy bëgg a rey sawu mbaam mi dama ni déggoo ma de nekkuma ci cadre sawu mbaam dama ni képp ku jël làmb ji teg ko ci sëriñ doo xam lu lay daan Zarko dafa yor sawu mbaam nga de dégguloo ma de Zarko day entraîné de Zarko mi ma gis li ma lay wax waruma ko kàddu gi ma wax wax. te dama ko wax xam nga lan laa wax si kattanu yàlla bu bis baa Sa Thiès daan ko xam nga lan laay bañ signature bii di ñëw Sa Thiès nekk fi di def yi fi dof di mbalalali na bàyyi Zarko wax ji wax li mu war a wax woo ñi mu war a woo def li mu war a def jaay lamb ji ci respect bëgguma mu indi fa benn détail mais dama ni la si kattanu yàlla Sa Thiès ay daan ba ñu laaj ma leneen ah waa Diaw li nga wax yow foo ko teg dama ëpp doole man mbër jur ma bëri bis bu ne ku yi ma déclenché sama diggante Eumeu Sène bu ko ay ndaanaan daroon du ma ne nag ñi ko dar daruñ waruñu koo dar mais gis nga ñun ay mag lañu yoo xam ni nga ne Sa Thiès ëppul Zarko doole Zarko gudduñ toll bari na doole de non man fi may ñëw mooy ku xam sport dëgg bëre yi duñu benn ñoom ñaar bëre yi duñu benn Sa Thiès ak Zarko te damay daan si kàttanu yàlla Sa Thiès ak Zarko bëre yi duñu benn duñu benn Sa Thiès mu ëpp ndoxtu bëre moo gën a sawar da nga naan moo ëpp vivacité moo gën a gaaw mais ëpp ndoxtu bëre moo ëpp ndoxtu bëre Zarko déglu ma Zarko nag day teg xel rek ay combat am yëpp day teg xel ñu ci kii yëpp day mam rek dem Zarko day yore combat yow da ngay mos fan la fi mën a woo yow da ngay mos fan la fi yow da ngay mos non damay wax rek père non dama ni teel lii ma lay jox père waaw yow xam-xamu bëre nga wax père bëre yi duñu benn wala Asim boo xoolee seen bëre bu njëkk ak fi ko Zarko yi dama ni la ci kàttanu yàlla bu daanee toog ci lamb ndombot bu daanul ñu wutal ko visa mu def ko ndombot def lamb ji dafa am ñaari mbër ko daan ko ci loolu ñaari mbër bokku bëre yi bokkut ku yéex mënu leen daan ku yéex mënu leen daan muy Sa Thiès ak Franc point fa laa bëggoon a jëm yow merci mbër am nañu merci macha allah bërët boo xamante ne képp ku leen mënta dékku maanaam si benn fraction de seconde mën nañ la écraser dem seen yoon quoi Sa Thiès dafa am explosivité macha allah dafa am explosivité mais étudiant dëgguma la Régis dañ ma proposé combat Eumeu Sène bi ak Sa Thiès nañ ko xool Diaw dafa am lu mu ci waxoon lu mu ci mais Diaw sama sañoon nag nga cax boobu nga tekki ko cax dama sañoon nga tekki cax boobu nag waaw te nag na nga nu may ralenti bi ay Régis na ñëw waaw bu ma sañoon nga tekki cax boobu waaw ci biir kër gi Sa Thiès c'est à Thiès Sa Thiès de voir ça. Sa Thiès daa mel ni daa bëgg a dem Sa Thiès Eumeu Sène Sa Thiès dem na ci kaw Eumeu Sène ñoom ñaar xeex Eumeu Sène Sa Thiès attention Eumeu Sène Sa Thiès attention Sa Thiès sànni na Eumeu Sène reculé na Sa Thiès dox ci kawam attention Eumeu Sène Sa Thiès daje nañu Eumeu Sène Sa Thiès dóor na attention xeex Eumeu Sène Sa Thiès ñoom ñaar ñu xeex attention KO Sa Thiès Eumeu Sène ñoom ñaar ñu xeex dóor mu daanu mooy am wala luy am attention Sa Thiès Eumeu Sène Alaaji Bakaay Sa Thiès ak Eumeu Sène a ngi xeex waaw dóor yaa ngi dal. dóor yaa ngi dal. dóor yaa ngi dal. Sa Thiès tey indi na stratégie Alaaji Bakaay. waaw Eumeu Sène it mi ngi wane ne mi ngi dese. waaw te mi ngi wane ni mag la ci bëre. mag la xel lay bëree. xel lay bëree. Sa Thiès Eumeu Sène ñoom ñaar mbokk yi. Sa Thiès ak Eumeu Sène ñu ngi seen loxo laale. ñuy lewtoo. ndeysaan ñaari génération la yu bokkul. bii génération moo ne benn bi maa la fiy jëlee. beneen bi ne ko déedéet du ma dem damay toog. waaye dina leer léegi. sama xel dem na ci Zac Diène. Sa Thiès. Sa Thiès am na lu mu réclamé. waa am na lu nekk ci baaraam bi yàlla bu mu doon damm-damm. c'est bon.
arbitre bi sifflé waat na combat bi. Jaw non ralenti bi dañu war a dem ba jël bi jeex. waaw mais loolu moom joxaat na la ko waaw mu ngi noonu Jaw. na dem ba indi jël bi Jaw mu ngi noonu. Weuz gars yi bëgg nañ jël bi may leen jël bi c'est bon waaw. rafetoon na man di reporté naa lamb dem jullee ji timis sama kër. waaw El Hadj Bécaye Eumeu Sène Sa Thiès. Sa Thiès Eumeu Sène ñoom ñaar fu ñu mujj Eumeu Sène sànni na moog Sa Thiès dox na ci garde bi dugg na ci kawam ñoom ñaar daje nañu Eumeu Sène Sa Thiès ñoom ñaar ñu ngi xeex attention Eumeu Sène jàppante nañ Eumeu Sène Sa Thiès ci suuf ñoom ñaar fu ñuy mujj mot lay doon wala lan xatar bi lan lay doon Eumeu Sène day daan Sa Thiès wala daanu ko bañ na Eumeu Sène tax na Sa Thiès da koy tegal 16 Sa Thiès bañ na Eumeu Sène Sa Thiès as Bécaye Eumeu Sène tegal na 16 Sa Thiès daan na ko maa la wax li dafa mel ni Eumeu Sène daan na Sa Thiès. Eumeu Sène daan na Sa Thiès. Eumeu Sène daan na. jërëjëf waaw. ci combat bii. nga ne li Zarko antalu ko. képp ku ko xeeb. ba dajeeg moom xam ni. mais Sa Thiès bëri na non dama ne li mu def. man xalaat moo ne bëri na nii ah. bëri na lii kenn atunu bëri na. mais kii expérience la bëreeg moom quoi. expérience keroog bi Sa Thiès wane ne dafa gaañu. ci la Eumeu Sène am confiance. mais gàcce ngalaama. Eumeu Sène Sa Thiès Eumeu Sène bëri na ak expérience mais dafa gën a réaliste ci biir bëri. waaw foofu la. xam nga bëre dafa am ñoo xam ne dañuy. nii la bëggoon a bëreeg Lac de Guiers bi mu ko kii doolee ko téye. waay bi mu ko mais c'est que Eumeu Sène dafa ñëw pour daan. waa Riise may ma ralentir bi. Riise may ma ralentir bangoog. déedéet ralentir Eumeu Sène dafa ñëw pour daan Sa Thiès. Riise may ñu ralentir Sa Thiès ñëw pour duma Eumeu Sène. may nu ko may nu ko mbër bu njaf may nu ko. waa ralentir bangoog mbër bu njaf non fii Jaw yaa njëkk a daanu. fii Jaw fii moom maanaam li mu bëgg a wax moom waxagul moom li mu bëgg a wax dañoo dalandoo loolu la bëgg a wax. non Jaw mu nangoo ne fii Eumeu Sène dafa daanu. kon nan nangu ne Lac de aussi dafa daanu. non kii ngem lu weex la yor bu daanoon. déggoo ma de dama ni. dama gis njàmbaaru Sa Thiès fii. waaw jàmbaaram xam nga man dégguloo man la benn yoon Eumeu Sène daanul.